Le problème des Baye Fall. Qui pose une question, deuxième question, ah, deuxième question. Oui, mais il faut le mettre. Voilà, donc musulman, là, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon, d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa fulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii indi tasawuf di tuddee majzub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggale nit ñi ci yàlla li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariidi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux day tënc leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite da nga ma ziar si ma fa benn palaat def ci tàngal ak i ay sucre yi daal yi sax suukar ak i bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow ci sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal yaay leen gën a miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk yéen ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne yow mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk luy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw muy daanu ci mbedd bi waaw Cheikh Ibra Fall doon définir diggante ak Sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nit ku yàlla leeral xolam la ko tax mu gaaw a xam Sëñ Touba am na ci yoo xam ne mënuñ see àgg ak yéen yàlla xam na ko mënuñ see àgg ak yéen ndax du ngeen xam fa mu tegu ak na mu demee te itam day doon lu naqaree leeral ci seeni xel xam ngeen Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba moom majzub la woon am na lu leen war te waru ko am na lu leen sant te santuñu ko ko ñi ci des ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xamme nga xam ne tegee sharia ak tegu ne ci sa kaw koo xam ne nag leer gand na la majzub la boo xam ne gis nañ ci taarixul islam waxtaane nañ ko ay yoon ay majaazib yoo xam ne seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia waaye mooy la ñu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahiran wa imma an yakuna saahi fa saahi tajri alayhi jamii'u al-ahkaam ash-shar'iyya wa amma zaahir falaa hukma lahu hattaa yaxruja min duhuulihi
ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli na fenn wala mu mën a digal kenn ne ko bul julli. waaw loolu nag wax nga lu koy kéemaan Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a naq sharia ak xaqiqa yëpp la war a demandal kon